asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV demaloon nañ leen Petit Mbao ànd ak cortège bu mag bi nga xam ne at bu jot mu xaddam bu mag bu tedd bi daf koy amal muy Serigne Mouhamadul Mansour Diop Djily bi nga xam ne yéen ñëpp miin ngeen turam ci taxawaayam ci xadara bu tedd bii muy doomu Tiwaawan waaye nag màggee Tiwaawan jàngee Tiwaawan Serigne Abdoul Aziz Al Amin yar ko waaye it yebaloon ko Dakar mu toogal ko fi tabarakallahu fi la nekk di yar nit ñi di leen orienté ci tariqa bi di leen orienté ci diine ji di jël ndaw ñi di leen yóbbu Tiwaawan mbokk yi kii dafa nekk koo nga xam ne que exemple la ci bépp muqaddam boo nga xam ne que Tiwaawan ñoo la def li nga doon nga delluwaat jël li nga yor lépp di ko yóbbu Tiwaawan exemple boobu dafa feeñ ci ziar bi nga xam ne plusieurs voitures la jël ay oto yu mag oto yu ndaw yëpp ci ay ndaw ay mag yóbbu leen Tiwaawan ci kanamu kan Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ne fa mu toog taaju fa boppam waaye baayam bu tedd bi moo ko ne woon Moustapha toogal fii sa maam du nu fàtte fa tabarakallahu toogaayam boobu nag fa la toog tey ba yàlla sagal ko fa ku daan def convoi di seet si baayam rek yaa ngi def convoi di ko seet si te dara dakkul loolu nag taxawaayam ci wetu waajuram moo ko may waaye itam nekkul woon taxawaay bu mu taxawee ngir doom waaye dafa jaayoon njureel gi jëndee ko taalibe nekkoon taalibe ci waajuram xoolul kenn gisul kenn ku dul Serigne Abdoul Aziz Al Amin ba Serigne Abdoul Aziz xëy ne ko la nga waxoon nag man yëpp def nga ko waroo ma benn yoon waaye fii nga toog ko bokkal Seydil Hadji Malick incha allahu taala doo ko ñee loolu nag yàlla defal na ko Seydi Mouhamadul Mansour nag moom itam waajuram di sunu maam Alxaaji Djily Diop moo doon ànd ak Serigne Abdoul Aziz Serigne Babacar moo leen seexale woon ne leen ànd leen ñu ànd bu rafet ba yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp ñu wuyu ji seen borom Serigne Abdoul Aziz it boole Serigne Moustapha ak Serigne Mouhamadul Mansour Djily boole googu ñu ngi koy rafetal ñoom ñaar ñëpp fa tabarakallahu ku gis délégation bi gis convoi bi gis mbooloo mi xam ne lu mag ñi takke la ca kaw yàlla na yàgg lool te sax incha allahu taala ba sët yi di ko donante mbokk yi nag ci 10h jëm 11h la ñu déparé Dakar nag gis ngeen ko noonu ci yoon bi ci la ñu dëkkmal nag Tiwaawoon fa tabarakallahu ànd ak convoi bu tedd bi ak motaar yi nga xam ne ñoom ñooñu escorté ngir yombal li nga xam ne mooy dem bi ca dëkk bu tedd ba incha allahu taala ci njiital Serigne Mouhamadul Mansour moom mi jiite woon délégation bi ànd koog ay njabootam ay muxaddamam ay aima ay asatise yi nga xam ne yëpp dañu aju ci moom itam mu ànd ak ñoom aju ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Al Amin gis ngeen ko kaar yaa ngi noonu fa tabarakallahu oto yu ndaw yi benn bu ci nekk fees na dell tabarakallahu loolu yëpp wane rek cofeel ak dogu ak pastef gi nga xam ne rek njaboot yi am nañ ko ci xadra bi waaye itam ki nga xam ne mooy seen jëwriñ mu di Serigne Mouhamadul Mansour Diop am na ko ci kilifaam moom itam te itam dañuy faral di wax ne sagu taalibe mooy sëriñam waaye sagu sëriñ mooy taalibeem tabarakallahu mag ñi daan nañ wax ne bu sàmm fande maanaam bu sàmm bañ a naan soow waaye nag bu sëllu loof tabarakallahu loolu mooy war ne tariqa bi taalibe yi am nañ ci cër waaye li nga xam ne itam ñooy sëriñ si am nañ ci cër kenn ku ne boo ko joxee cëram nag tarixa bi jëm kanam loolu rek mooy li nga xam ne war nañ ci bàyyi xel nun ñëpp beneen bi ci des mooy Serigne Abdoul Aziz daf daan wax ni nag du fàtte mbalka ma muy naanee ak daaj ba muy yeewee tabarakallahu beneen bi ci des it mooy nit mu xaddam ci tariqa bi wala ci kër gi da nga nekk li nga xamee ne que mooy ardu ki nga xam ne nag moo la jox ijaasa bi wala moo la muqaddamal kooku mooy sa gaynaako tabaarakallaahu gaynaako mooy borom nag ardu mooy sàmm bi sàmm nag buñ ko sàmmloo ba jant soto jof siwul booba narul lu jub tabaarakallaahu waaye nag ki la sàmmloo bu fekkee jant sono mu gis nag yi jof si tabaarakallaahu xelam dina dal ci yow loolu mooy képp koo nga xam ne que Seydi Hadji Malick nga aju su la mbooloo toppee lu mu néew at bu jot demal ak ñoom Tiwaawoon ànd ak ñoom ñi xam ne kii nu àndal fii la aju fa tabarakallahu waaye doo leen tànc rek bañ leen a yóbbu Tiwaawoon tabarakallahu loolu nag sëñ Mouhamadul Mansour Diop moom daf ko firndeel ndax bis bi gën a màgg ci moom mooy bis bi muy ànd ak njaboot yi di leen yóbbu Tiwaawoon ngir wan leen ne fii laa aju fii laa yaakaar fii mooy sama mansila tabarakallahu loolu mooy waral njaboot bu ñu la gisatul ñi xam fan lañ jëm yal na yàlla barkeel taxawaayam lool boole ko nag ak modeste ak wàcce boppam boo nga xamee ne que tabarakallahu yéem na ñëpp
ñun ñii ñëpp bi mu ñu wooyee ba ñu ñëw moo bokk ak ñun même wàccuwaay bokk ak ñun bépp man si la tabaarakallaahu di nu accueillir di wax ak ñun di xool lan lañ soxla ak lan lañ manqué ci kilifa bu toll noonu il faut que témoignage boobu ñun tam ñu def ko fa tabaarakallaahu ba ñu demee Tiwaawoon añ bi ñu doon añ ñun ak moom ñoo ko bokkandoo ca saalu Serigne Abdou waaye laata moo sukk sax ñun ñëpp jël nañu suñu matuwaay ba commencé tabaarakallaahu xewlu moom mu doog a toog ngir lekk mbokk yi yooyu jikko la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon loo am daraja loo am wilaya fexeel am wàcc fexeel am woyof du la tey yéeg mukk tabaarakallaahu waaw su ko defee nag loolu ci la convoi bi duggsee li nga xam ne nag mooy Sébikotane génn ko nag dëkk bu tedd ba nga xam ne mooy Thiès foofu la ñu nag duggee Thiès gis ngeen ko motaar yaa ngi noonu di xàll foofu la ñu duggee Thiès dëkkmal nag dëkk ba nga xam ne nag mooy Tiwaawoon ngir siyaare ji njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu waaye nag jaar ko ci ki nga xam ne mooy responsable moral muxtafin bi azaril abai wal ajdat mi di Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy Al Amin moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla booleeg Serigne Mouhamadoul Mansour Diop Djili mu dalal ko accueil ko ci li nga xam ne que mooy turu mbooleem xadara Cheikh Seydil Hadji Malick foofu la ñu yegsee nag ci édika bi nga xam ne mooy nekk Tiwaawoon booy dugg yeesal njàpp yi yeesal lépp nga xam ne bu ñu yeggee rek mën a dugg ci xabru yu ziar ànd ak njàpp loolu nag am nañ fa 10 minutes ci kattanu yàlla ak mbaaxam jóge fa nag dëkkmal fa nga xam ne nag mooy madinatu Tiwaawoonu fii hal yumnu lil mutayaamini dëkk bi nga xam ne yaakaar du fa jóg mukk dëkk bi nga xam ne mbooloo du fa jóg mukk dëkk bi nga xam ne du ñu dañ mukk di fa laaj masala diina dëkk bi nga xam ne du ñu dañ mukk bu tariqa bi lëjee ñu di ko fa laqartee dëkk bi nga xam ne yaakaar du fa mos a jóg ndax Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko liggéey ba yàlla nangul ko waaye xalifaam bu tedd ba Serigne Babacar Sy dafa toogoon ci Tiwaawoon samp baaraamam bii ne mbir mi fii la tabaarakallaahu noonu nag la cortège bi duggee Tiwaawoon dëkkmal nag bedd mu mag mi nga xam ne moo jaar ci xabru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi ñu demee nag tabaarakallaahu ba dëkkmal li nga xam ne que mooy xabru Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu Serigne Mouhamadoul Mansour Diop dafa joxe ndigal cortège bi taxaw mu ne mbooleem fu njaboot nekk mbooleem fu taalibe nekk ci biir li nga xam ne que mooy convoi bi na nga def fatiha def salatul fatiha def 11 lixlaas ñu yéene ko ki nga xam ne mooy Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu ak Serigne Papa Malick Sy ñi nekk ziar bi nga xam ne dañ leen koy jox loolu kon li muy firndeel mooy ci ziar bi ñi ngi ko njëkk a amal ci xabru Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum ndax fa leen jaar joxe li nga xam ne que mooy sunu ziar yéene ko moom Mawlaaya Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy ibnu Serigne Babacar Sy waaye yéene ko nag ki nga xam ne que mooy rakam ju baax jëmu tëddandool muy Serigne Papa Malick Sy radiyallahu taala anhum boobu nag la ñu génnee foofu nag dëkkmal direction fan kër Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy Al Amin hafidahullahu waraa ayadahullahu wa nashrahu tabarakallahu dëkkmal fa nag tabarakallahu cortège bi nag wër jaar ci mbedd mi nga xam ne moo tàllal fa tabarakallahu dëkkmal ci jumaa ji nga xam ne moom la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour taxawal ngir yeesal ko muy jumaawu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu cortège bi nag foofu la jubali jaar wër jumaa ji nag mbokk yëpp xool chantier bi mbokk yëpp gis liggéey bi ñu wër nag tabaarakallaahu génn tabaarakallaahu dugg si ci mbedd mi nga xam ne moo génnee direct ci kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu gis ngeen ko tabaarakallaahu oto yaa ngi noonu di tourné dëgmal mbedd boobu tabaarakallaahu xam ngeen nag lii dafa am solo lool ñi ci ñaax mboolem ñi nga xam ne ni ma ko waxee rek Tiwaawan la ñu aju te yor ay mboolo yor ay organisation yor ay daayira ñu leen di yóbbu ñuy ziar nit fa mu yaakaar du fa gëj te tabaarakallaahu koy àndal di dem fa nga yaakaar bu la gisatul dina ñeme bu la gisatul dina xam yoon wi waaye bokk na ci erreur yi gën a rëy ci yenn muqaddam yi mooy njaboot topp la nga ne mukk duñu dem Tiwaawan foo toll rek yem ak ñoom ci sa ruq loolu dafay nekk loo nga xam ne ku koy def sa mbooloo day wàññiku rek waaye du yokku te Serigne Abdou dafa waxoon ne kër gi yàlla def na fi loo xam ne mbooloo mi day yokku rek waaye dootul wàññiku waaye képp ku naanee Tiwaawan ba nëppi woor leen tabaarakallaahu sa mbooloo day wàññiku rek waaye du yokk waaw kon nag yal na yàlla musal nu ci loolu ñi ngi encouragé bu baax moom mi ak ñi mel ni moom ñëpp nag tabaarakallaahu ndax du moom rek ñi nga xam ne que lu ñu yor si mbooloo mu néew mu bëri dañuy xam ne fii la ñu aju muy Tiwaawan te nit dafay am kilifa
amul benn zaman booy toll, amul benn martaba, amul benn marxala bu nit du toll te du am kilifa. waaw boo tolloo ci martaba wala wilaaya ak noo ko mën a tuddee ba jàpp ne kilif te wàcc na la rek booba seytaane wutu na la bu yàgg ba doon sa kilifa ba gëm loola ne xajatoo ci gannaaw kenn. fekk nag tabaarakallaahu ñu la ëppoon ni martaba ëppoon li wilaaya ëppoon la ay tabaarakallaahu martaba ak yu ne amoon nañu kilifa ba xëy dugg ci bàmmeel. gis ngeen ko jumaa jaa ngi noonu ñu ñaanal lool xalifa bi Cheikh Sidi Aboubacar si Mouhamadul Mansour yàlla na yeggale mbébétam bu rëy bii jullee ko tabaarakallaahu ay ati at tabaarakallaahu ba mu soob yàlla na yàlla defal ko moom mi nga xam ne jàmbaar la ku dugg ci dëkk bi saxal dem ci moom ku dugg ci dëkk bi gis taxawaayam tabaarakallaahu jëf ji rëy lool te wax ji néew lool yàlla na yàlla guddal fanam lool may ko wér moom alxalifa Cheikh Seydi Aboubacar si Mouhamadunil Mansour mi nga xam ne tey mooy sagu Tiwaawoon tey mooy taaru Tiwaawoon tey mooy gàllaaju Tiwaawoon tey mooy ndamu Tiwaawoon amul lenn lu ko nit mun a sikkee tabaarakallaahu lu dul rek tabaarakallaahu ne macha allah ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ndax liggéeyal na ay baayam waaye toppoon na ay magam waaye muñal na ay magam fa tabaarakallaahu ba ñu gërëm ko moo tax toogaayam bi faw yàlla dimbali ko mbokk yi nag ci noonu la ko va bi yegsee ci ëttu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu gis ngeen ko noonu fa tabaarakallaahu ci noonu nag la ñu yegsee nag dal mboolem oto yi ñu àndaloon tabaarakallaahu gaare wàcci njaboot yi yëpp sëriñ bi nag daf ci defit beneen acte boo xam ne bu am solo la bi mu wàccee ci otoom ba noppi daf ne du dem fenn du jiitu kenn day xaar ba njaboot yi yëpp daje fa tabaarakallaahu mu ànd ak ñoom nag dëgmal fa nga xamee ne que mooy rawdu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu gis ngeen ko noonu ak Serigne Lamine Mbaye jàmbaar ji moom mi nga xam ne moo doon coordonné lépp ak ñun di borom yar di ku yaatu dënn di ko nga xam ne ku jàppale Serigne bi la moom Mouhamadou Lamine Mbaye yàlla na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér. gis ngeen ko mbooloo maa ngi noonu tabaarakallaahu ay kilifaa ngi ci ay ndaw a ngi ci ay góor a ngi ci ay jigéen a ngi ci ñoom ñëpp nag biñ ñëwee ñi ngi njëkkee ziar bi nag amal ko ci xabru Cheikh Seydi El Hadji Malick ak doomam ju baax ja ki nga xamee ne que mooy alxaaji Mouhamadul Mansour si Balxawmi moom ci boppam nag ñoo dalal ziar bi ñu ñëw fa nag ziara alxaaji Abdul Aziz Dabaax ziara itam soxna yi maam Safiya ak mboolem njaboot ga mu tëddandool foofu ziar nañu leen ci aqu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ba ñu fa jógee nag dëkkmal xabru Serigne Babacar radiyallahu taala anhu dem ziyaar ko moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak njabootam ga Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye ziyaara Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhum def li nga xam ne que mooy suñu ñaan yëpp ñaanal leen ko doog fa jógee nag dem ca kër ga nag añ nag tabaarakallahu ànd ak Serigne bi nag dem ca saal ba nag xaar ki nga xam ne que mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin mu ñëw nag dalal ñi nga xam ne que ñooy ganam yi waxtaan ak ñoom fa tabaarakallaahu moom ki nga xam ne que mooy Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin yéex naa yegg si lool ci tànt bi ngir xam ngeen ko taxawaay yi mu am Tiwaawoon ak itam responsabilité yi ko yàlla dénk am mbokku ak taalibe boo nga xam ne que ku sës ci moom loolu ku génn àdduna mu doon ko jullee doon ko jébbal boromam loolu moo waraloon li nga xam ne que ziar bi yéexoon naa commencé lool par rapport ak ni nga xam ne que noonu la ñu programmé woon waaye loolu yëpp yiw la rek ñaanal ko yàlla woyofal yen bi te dëgëral ko samp ko yaakaar yi mag ñi am ci moom yëpp mu mën koo mottali incha allahu taala te ñëpp takku rek taxaw incha allah taala loolu mooy ziar bi nga xam ne moom la ahbabu Tidiane amaloon ci njiital Serigne Mouhamadul Mansour Diop jili ci Tiwaawoon samedi 21 janvier 2024 ca Tiwaawoon ci kanamu Serigne Mouhamadul Moustapha Al Amin mbokk yi ci gàttal daal lii mooy tënku cortège bi nga xam ne fii la jógee tabaarakallahu dëgmal Tiwaawoon takku lool macha allah ëmb njaboot yëpp dëgmal Tiwaawoon ngir yeesalu ngir wane ne fii mooy sunu manzila fii mooy sunu xibla fii mooy sunu lépp tabaarakallahu ci tariqa bi loolu nag yaakaar la goo xam ne dootul dañ mukk incha allahu taala di dottiku ndax Tiwaawoon am na garanti bu noppi ku dugg ci biir Tiwaawoon rek Tiwaawoon garanti la fa tabaarakallaahu loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla defal Cheikh Seydi El Hadji Malick noonu ci la sëñ Mansour Diop nag dugg see nag ci tànt bi dugg si ci cérémonie bi nag ngir xaar ki nga xam ne moo di magam ju baax ji muy soppeem kan Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ci gàttal dañu leen di bàyyi nag ngeen déglu discours bi nga xam ne bi Serigne Mansour Diop génnee ci ziar yi mu doon amal baaxee na ko mbokk yi ci régime loolu ngeen déglu ko ci Wilane TV la voix des sages di fàttali rek ne lépp nag amoon ngeen ko en direct ci Wilane TV la voix des sages
ak Habiba TV ñaari seen yi nga xam ne taxaw rek ak dundal ak leeral ak fésal rek njàngale Cheikh Seydil Hadj Malick moo ko tax a jóg. yal nañu yàlla defal jàmm Serigne Mouhamadul Mansour Diop yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér yàlla sàmm ko li mu yéene xadara bi yéene ko boppam yéene ko njabootam gi yëpp yàlla na ko yàlla defal waaye nag mu ànd ko magam ju baax ji soppeem bi kan Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin jërë ngeen jëf.